Sëñ Asan Salaam lekk gun ko mos a tegal bu day jël ndox wis ko ci laataa mu ko daa lekk ne man ko waa bàyyi lan moo tax ngay def lii ne ma jay na ba ñam buñ la ko tegalee nga def ci ndox ba noppi doog ko lekk day waral ndox mi sedd googu muy sedd ci ñam wi maanaam noonu koy wisee ni muy seddee noonu ci ñam wi day waral sa ruux gi booy faatu buy génn day sedd du metti bu ngeen dee lekk ça soit mooy ñam mu mën a doon ci kaw suuf Sëriñ Asan Salaam bu njaareem gur yàlla daana jël ndox di ko wis ci ñam wuñ ko mën a tegal laataa mu ko daan xewloo li ko waral nag maa ngi ñaan képp gis vidéo bii nga bës kër ba noppi nga jox ko fukki bokki taalibe ba mu yaatu ci réew mépp ndax njariñ kat daa war a yaatu ba ñëpp jot ci maa ngi ñaan boo defee njariñ lii yàlla nay law di la amal njariñ ba ci say sët tey njariñ li bu la ci kenn ëppale mooy soxna suñuy wax soxna Jaynaba Cubb dëkkoon Fuuta nga xam ni dégg ngeen ba tàyyi sama vidéo ma koy tudd ndax day jëmm joo xam ni danaa ñëw ci kër sëriñ bi di fi yàgg lool di fi am des fois juróom benn weer des fois moom fi ñett des fois moom fi ñaari weer sëriñ bi fonkoon ko daan ko teral it nag bëggoon ko lool ndax suñu borom moo ko booleeg moom tey bés ba mu ko njëkkee gis da koo xamal ni saw tur maa ngi ko gis ca àlluwal Lawhul Mahfuus loolu soxna Jaynaba ma ko wax nga xam ne sëriñ bi moo sàkku ngir xam ko yabal jëmm ju ñuy wax Abu Jubba ni ko boo demee Fuuta nga wol ma ko ñuy wax Jaynaba Cubb bi mu ñëwee njaareem fekk ko sëriñ bi jàppante ak moom kóllëre am fu mu jaar ak moom nga xam ne daan toog sëriñ bi di ko wax lu bëri moo ni ma bu daan bokk na ci li mu daa gis sëriñ bi daa ko def mooy Sëñ Asan Salaam lekk gun ko mos a tegal bu day jël ndox wis ko ci laataa mu ko daa lekk ne man ko waa bàyyi lan moo tax ngay def lii ne ma jay na ba ñam buñ la ko tegalee nga def ci ndox ba noppi doog ko lekk day waral ndox mi sedd googu muy sedd ci ñam wi maanaam noonu koy wisee ni muy seddee noonu ci ñam wi day waral sa ruux gi booy faatu buy génn day sedd du metti fii nag dama fi préciser waxuma parce que Sénégal yi dafa xaw a xër ci mbir fii nii bu gisee vidéo yi Sëñ Salaam moo wax nangam am na ñoo xam fii nii bu ko déggee bis ni ki tey mën na seen kër ñëw ñu jël paanam ndox xëpp ca wala ñuy jël problème ndox bëri déedéet da ngay jël ndox nii képp exemple ndox nii ngay jël nii rek def nii tuuti rek doo xam ne si daanaka tuuti lay nekk tuuti rek nga def nii rek wis ko nii wis tuuti rek ba jël ay kopp ndox ci xëpp de déedéet jël ndox rek wis ko ci wis tuuti rek tuuti mu tegal ko ci ni ko képp ki nga xamante ni si dañ laa tegal ñam wu neex nga lekk ko saa nga def ci ndox day waral sa ruux gi buy gën day métti ndax loolu it luy ñun ñëpp mën a déggal ndax ku ne xam ne ruux moom mënu dund ci bànneex mooy waral loolu nit ñi naan leen loolu waaye gën a bëgg àdduna buy faatu dégg day métti lool mu tax gaa yi jël yoonu sofiyanke mu xamal ko ni képp ka nga xamante ni si daanaka jël nga ndox nga def ko ci ñam surtout ñam wu neex yi ndox ma day wàññi neexaay ba nee na loolu mooy waral boo ko lekkee bu duggee sa jëmm ji du ruux gi du yëg neexaay googu ba tax booy faatu sa ruux gi du metti waaye booy jël ñam surtout ñu tegal la ñam wu neex nga ñëw di lekk rek nee na boobaa bu sa ruux gi di génn day metti lool ngir ñam yu neex yooyu nga xam ne nga daan dund sa dund ndax ruux kat du ñam wu neex a koy dundal waaye ruux kennal sa borom képp ak sofiyanke moom moo koy dundal mu xamal nag kon képp ka nga xam te ni si rek tegal na la ñam bala nga koo lekk gannaaw ba nga waxee bismillahi nuusin xaasin bismillahi xarabun xaasin ndax Sëñ Salaam kat nee na lii képp ko wax ñam mu la mën a tegal même bu ñu ci defoon tooke sax wala pochen boo ko lekkee suñu borom dina la aar ba du la mën a dara mooy bismillahi nuusin xaasin bismillahi xarabun xaasin doo ko nag amaana jël ndox wis ci nga xam ne si loola day tax sa ruux gi buy génn du mitti ba tey sëriñ bi bokk na ci njàngaleem yi nga xam te ni si doon na ko jàngale ci dundam soxna Jaynaba Cubb xamal na ma ni sëriñ bi daanaka bu musaana ñëw des fois di ko lalal ñu koy lalal piliyaanam bi ci garab gi des fois danaan man de soxna Jaynaba tey damaa yëg toog ci suuf si ni ko xanaa xamoon doomu aadama yu bëri buñ doon toog ci suuf wala ñuy tëdd ci suuf duñu feebar wala feebar yu bëri dina dañ ci ñoom ndax doomu aadama cosaanam moom mooy suuf ndax ku ne xam na ni maam aadama ci ban lañ ko bind kon doomu aadama bu toogee ci suuf rek del na ci suuf mu tegal ko ci ni ko it soxna yi nga xam ni dañuy matu mu ni ko bu njëkkoon sax jigéen ña boo gisee seeni mat gaaw mooy soxna su musaana
dem ba gis aw mat rek même boo musaana tëdd ci kaw lal dañ lay wàcc ci saasi rek ci suuf bu nekk ci suuf rek mat wi di gaaw doom ji di génn. waaye léegi boo gisee mat yi métti gaaw yàgg lool jigéen ñi di yuuxu mooy jigéen ñi bu ni matu da hôpital yi sax dañ leen tegal ay lal di leen rewle moo waral mat yi métti lool. waaye bu ñamoon sax ku ci matu rek ñu wàcc la ci suuf jëm laa rewle ci suuf nga tëdd ci suuf même bu dee lal ak basang sax ñu tëdd wañ jël mat laa wàcc ko suuf ñu rew la ci suuf boobaa mat wa dina gaaw te du metti. ba tey ci njàngaleem sëriñ Hasan Salaam bu Njaareem soxna Jenne ba Cubb nee na ma sëriñ bi it këram daawu togg lekk ak nga ko njabootam kase même bu fa kenn nekkul dina jël bool boo xam ni da koy def uniquement rek pour donga yi ak ñi nga xam ne amaana dañuy dikkuñ ci kër gi. mu ne ko jaay na ba nit day war naa rusa jël dépense am jox ko ci kër ñun njabootam lekk moom ak njabootam képp dafa war a génne loo xam ne amaana pour ñeneen ñi la mooy waral loolu sarax lay taxawee tey day waral kër googu day am barke. kon nag mbir yaa ngi noonu lii bokk na ci njariñ yi nga xam ni dañ ko commencé di leen ko jox ngir ngeen gën a mën a jariñu ci Sëriñ Hasan Salaam bu Njaareem ndax moom kat jëmm la joo xam dañ si waxul nee na suñu borom moo may waxloo. jëmm la joo xam ni moom Sëriñ Salaam bu Njaareem daan na wax naan ki ñu déy ak ki ñu yónnee ab lettre kan mooy njëkk a jot xibaar. Sëriñ Seexuna saa waaja ni ko maam xanaa ki ñu déy mu ni ko man suñu borom moo ma déy tëj leen téere yi ma wax leen li yàlla wax. waaye ba tey moom Sëriñ Salaam bu Njaareem jëmm la joo xam ni lu mu musaana wax it daan na wax ni yàlla waxloo na ma wax naa yàlla waxloo na ma wax naa kum neex nga gëm kum naqari nga weddi fa man shaa fa yu'min wa man shaa fa yakfur alxaqu min rabbikum dëgg nag suñu borom moo ko moom. kon nag mbir yaa ngi noonu wa hëb lii salaaxan wa hëb lii tuqan wa nawir jinaani wa zidni xulum ahakum sidna Jibi Hasan Salaam bu Njaareem te moo di Hasan salaamullahi ka jiite ahlul kashfi inda allahi. Hasan salaamullahi nag mooy Hasan salaamum yàlla ndax day jëmm joo xam ni li mu am moom ci jëmmam moo bind ca téeréem ba wax ni wallahu yaf'alu lima yashaahu ala ibaadihi kama yashaahu. yàlla suñu borom mooy xool lu ko neex mu def ko ci ku ko neex. fii nii may yi ma saa borom may li muy rëy ak rëy li muy màgg ak a màgg du caagi ni sama ngóora la waaye yàlla moo xool rek mu neex ko rek mu defal ma ko. moo tax mu ni mooy Hasan salaamu laahi Hasan salaamum yàlla la defal ko nag ay privilège ndax li mu doon ndawal yàlla moo tax sëriñ bi jàngul te xam na liggéeyut te am na. moo tax mu doon wax naan man suñu boroom xamal na ma ba tey day ñëw kun ci Hasan salaamullahi kenn xamalu ko ku dul yàlla saa boroom suñu boroom xamal na ma xam-xam boo xam ni dulub sëriñ bi bind ci xalima bi ma ganee jamono ci la ma xudar alayhi salaatu wasalaam mu uppe nandal ma xel mu diraaya booy bëgg a fees mu fettelee ma xel mu ladd liw diraay gi ci lañ may wane li nekk ci nit ñi ladd liw ci lañ may wane li ci biir suuf nga xam ne xel mu daraaya ak ladd liw koo ci gis mu géeju ci xudar alayhi salaatu wasalaam moo la ci duy waaye ñenn ñi xudar ab kopp képp li lañ jox ñenn ñi xudar jox leen ab toq kase ba tax ñu bàkku ca loola waaye sëriñ bi moom daa mat sëkk ndax dañi si xudar ci boppam ci ndogal ci ndigal yàlla saa borom ak bëgg-bëgg yoon saa salaam moo jël xam-xam boobu duy ma ba bëgg a fees mu fecc li ma mu mën ma mat sëkk mbër kaamil nga xam ne kon xam-xam boobu yàllaa ko jox jaare ko ci xudar mu rek téere bi mu wax naan ilmal xuyubi kaana ilmullahi lil mustafaahu min xiyaarillaahi xam-xamu aybu yàlla suñu borom képp ko am moo ko xam moo ci nandal yonte bi salaa salaam kenn ku leen gisit mu géeju ci yonte bi mu la jox yonte boobu nag moo jox xudar mu jox ci Sina Salaam bu Njaareem moo tax Abdou Salaam Gueye li wax sànq te moo di Hasan salaamullahi ka jiite ahlul kashfi inda allahi. Sénégal mënuñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf borom Tuuba. jërëjëf borom Tuuba. ndax bu loolu moo dara ko mu ne alxasam. li muy rëy rëy li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom Sëriñ Salaam bu Njaareem yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa. jërëjëf borom Tuuba. jërëjëf borom Tuuba. jërëjëf borom Tuuba. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy wu góor ci bàcc man doomu baatu Sëriñ Tuubaa la. صلينا على من خلق
Sénégal mënu ñoo fay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba. ndax loolu moo dara ko mu ñaan xasam. li muy rëy kër li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom seen salaam di jariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Sëriñ Tuubaa. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. wax ni Sëriñ Tuubaa mooy sama wéy bu góor ci bàcc man doomu baatoo Sëriñ Tuubaa la. Sallina ala man